salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal waa Afrique ñu ngi nuyu ñëpp di leen di ziare di jéggalu bu fekkee ne tey da ngeen di gis vidéo bi mu am lu ci xaw a naqari sax ngeen xam ne kii wax xolam neexut lu ma bëgg a wax rek mooy bon vidéo bi ñuy def sax munuñ ko mais foog ñu def ko dañu wàcc léegi liggéey donc di consulter Facebook bi gis benn sénégalaise buy def benn live di wone ñuy sonalee africains yi en Chine actuellement xaw ma ay image yu yàgg la xaw ma doy image yu yàgg mais ñuy crier au secours vraiment ça m'a honti dama rus gis nga gars yi surtout sénégalais yi laay waxal suñu mbokk yi gis nga actuellement fi ñu toll nii képp koo xam ne yaa ngi jugee dëkk ba nga nekk di dem feneen man damay jàpp ne doo nit waxuma nag ku jugee sa dëkk naan da ngay dem feneen bañ la fay sonal wala ñu lay noot gars yi fulla ak fayda nit moo koy may boppam jaam nit moo koy def boppam waaye gore tamit nit mooy goreel boppam gars yi ngëla ngir yàlla ñun nañ bàyyi yuuxu au secours pourquoi toujours rek ñu war a nekk en position de faiblesse ñii dañ ñu bañ ñii dañ ñu xeeb ñii dañu dafa moo yoo xam ne sax bëgguma ko utiliser na ku nekk fier ci yow surtout sénégalais bu nekk na fier ci nekk sénégalais ñun chinois yi duñuy sun noon américains yi duñ sun noon européens yi duñ sun noon ñeneen ak ñeneen duñ sun ñun ñooy sunu noonu bopp ñun ñooy sunu noonu bopp gars yi les ennemis de l'Afrique ce sont les Africains ñun am nañ lu ñu war a wax lu ñu doy sëkk mu nekk suñu biir suñu dëkk yi ñun ñooy jël ku ñu neex ñu jiital ko ñun ñoo mënul tànn ku ñuy diriger ba léegi ñun dafa mel ni wayaguñ gars yi il est temps que ñun africains yi surtout sénégalais yi sax laay wax ñu bàyyi yuuxu au secours lépp lu yàlla jox doomu aadama ci kaw suuf jox nañu ko bu dee xel jox nañu ko bu dee force jox nañu ko li gën a am importance ci réew muy la jeunesse tey la plus jeune population au monde c'est la population africaine loolu ñun ba léegi bàyyiwuñ ci xel tey buñ toogee naan ay chinois yi dañu war a traiter comme ni ñuy traiter chinois yi dañu war a def ni mais ñun c'est pas à nous de décider chinois yi li ñuy doxal seen réew su chinois yi dañu libre dañu indépendant ñoo moom seen réew lu leen neex ñu def dès lors que sax faalewuñ ñu chinois yi dañu faale sax ay Sénégal ay ñun ñooy xalaat yooyu gars yi nañu xoolaat suñu bopp bon franchement man su ma gisee man kuy dugal ay image di wane ñu ñuy tuuteel ci àdduna bi di wane ñu ñuy maltraité ci àdduna bi man damay rus non damay am gàcce man kenn du ma maltraité man kenn du ma tuuti man loolu laa gëm xanaa nga jël bii xanaa nga jël ko mais nit da ngay am fulla am fayda am looy bañ adduna bi dañuy toll foo xamante ne adduna bi maa leen koy waxaat encore une fois dañu toll foo xam ne nit ki loo nangu rek ñu teg la ko live bu dof laa leen di defal nag
amul ay arrangé ak ay kii li ma bëgg parce que li ma dégg tey li ma gis moo ma dofloo. Pourquoi à chaque fois rek ñu war a jouer aux victimes quoi pourquoi ñun ñooy def lu ñuy xeebee ñun ñooy dem ci dëkk naar yi di ñu ñuy jaamloo ñun ñooy traverser désert yi ñun ñooy jaar ci océan yi mais lépp ñun ñoo koy def ba pare albatiku bëgg ñu respecté ñu mais balaa ngay respecté da ngay respecté sa bopp. yow boo demee bay jaar ci désert bi yow jaar am loo xam ne leeru la aventure jaral la ngay jaar ci désert bi di traverser l'océan Atlantique ci ay bateau di sacrifier sa life yow nan la keneen di respecter nan la keneen di tegee nit gars il faut pas déconner nañ waxante dëgg ñun dañu am lu ñu doy caq ak jara suñu dëkk yi ñi war a lijjanti suñu mbir xam nañ ko mooy suñu dirigeant yi nañ wax ak ñoom ñu lijjanti ko ñun mënuñ régler suñu problème li ñuy dund suñu dëkk yi yaa di n'importe quoi ba pare ñu bëgg a régler dëkk jàmbur mais loolu est-ce que yanu na maana non sénégalais yi wax leen est-ce que loolu yanu na maana man su ma déggee tey dama rus sax franchement dama rus instant bi ñu foog ne ku nekk yaa nga toog fa nga dëkk restez chez vous ñuy def ay vidéo di wone ay ñu ñuy toroxal ci ay mbedd di leen monoté waaye non mais da ngay dem ba yow da ngay ruusa sax nekk africain quoi mais ñoo xam ne bañuñ dara lu ñu teg nañ ko ndax lan bëgg xaalis bëgg a tekki mais loolu ci loxo yàlla la nekk nekkul ne am xaalis mooy tax nga tekki nekkul ne nekk Afrique wala nekk Sénégal mooy tax doo tekki mais nit ñi ñu ngi Sénégal di liggéey am lu dul jeex ñun ñi nekk Europe bu ñëwee ñooñuy wecci bëri na ci ñun bu ñëwee dañuy dem ba dërëm dootuñu ko yor kenn ku nekk Sénégal bu nekk foofu moo ñuy dimbale ba ñu ñëw bu ñëwee jéem a lijjanti luñ fayee mais nit ñaa ngi Sénégal nit ñaa ngi fépp di am seen teraanga gars yi bu leen fàtte de teraanga dëgg mooy nga am ko fa nga dëkk teraanga dëgg mooy nga am ko fi nga dëkk gis nga mit boobu laa bëgg mu dëñ ci boppu sénégalais yi gis nga ñun ñi nekk bitim réew ñun ak yéen a yem képp dañuy liggéey ba weer dee balaay weer di dee luñ dundee sax duñ ko am tubaab yi ngeen di gis fii ñoom ñépp amul kenn koo xamante ne ñi ngay gis seen compte di am xaalis te duñu leb bariwuñ oto yi ngay gis ñuy dawal ak ñuy def dañuy leb rek tanewuñ ñu gars yi foog ñu non da ngay gis ku nekk Sénégal sax di daaba am suturaam nga xam ne kii au moins Sénégal chaque mois sax mën na fa gagner sax benn 300 000 jéem a toog jéem ci góor suturu boppam mais da ngay gis ne loolu yëpp lay bàyyi dem à l'aventure mu jaral ko mu jaar ci géej gi wala mu jaral ko mu jaar ci désert bi nga gis ñu fay ay millions pour génn Sénégal mais million boobu 2 millions 3 millions yooyu ngay joxe yow pour génn Sénégal di nga toog fii 5 ans doo ko dajale 5 ans juróomi at di nga toog fii doo dajale loolu te imagine nga jëloon 1 million jël ko investir pare liggéey Sénégal balaa 5 ans nga denc lu ëpp 20 millions gars yi il est temps ñu yee nit ñi wax ak ñoom nañu arrêté di crier aux victimes nañu arrêté di wane ne ñun duñu dara nañu arrêté di wane ne da ngeen ñu war a dimbale te dimbale wuñ kan moo ñu war a dimbale nañu dimbale suñu bopp Sénégal ña fa nekk di liggéey di daan seen doole ñu ngi fay réussir
nañ arrêté di dugg ci internet bi vraiment di def loo xam ne sénégalais yi seen bopp da ngay ruusa sax nekk sénégalais da ngay ruusa sax nekk africain mais pourquoi képp ku jóg rek bëgg a def vidéo quoi bëgg a def vidéo bëgg a wax nit ñi dégg la nit ñi déglu la mais ñun soxlawuñ loolu ñun buñ amee lu ñu wax nañ ko waxante ñun africains yi ñun sénégalais yi le mal est là ku ne xam na ko c'est pas la peine ñuy wiiri di wax leneen sori na nañ wax li ñu nañ xool suñu ay bi ñun ñu jéem ko régler wax ak suñu njiiti réew yi am fulaak fayda ñun sénégalais yi ñu xam Sénégal ñan lañ koy dénk xam nga yàlla mu ngi wax ne réew bu nekk rek njiit bi mérité lay am mais njiit bi ñu mérité lañ am parce que ñun ñoo koy fal Sénégal mooy gis koo xamante ne day paree liggéey wane dëggu non Sénégal ngay gis nit ku dëggu ñaata nit ñoo ñëw ay nit ñoo xam ne da leen di leer na ñii ku leen jox Sénégal ñu jubbanti ko am na ku leen joxoon Sénégal ku dëngoon di nga jub ku reewoon di nga yaru ku xamadi woon di nga xam ku ñeme woon di nga ragal mais fi lañ leen di bàyyi ñun ñoo soxlawul ku jub moo tax ñu jubadi rek la ñuy fal ñun ñoo soxlawul ku jub ku jubadi rek la ñuy fal ñun il est temps que ñu yeewu non man non franchement dama rus sax quoi dama rus sénégalais bu nekk na xam boppam Afrique sax man loolu après la mais sénégalais bu nekk na ñun il faut que ñu gëm suñ bopp lan la ñuy yuuxu mais da ngay gis ku joteeg benn tubaab sax tubaab bi dóor ko wala ñu prise ko ñu koy wane naan xoolal tubaab bi li ñuy def te loolu sax ngeen gis ko chaque jour ngeen gis sénégalais bu xeex ak sénégalais chaque jour ngeen gis sénégalais bu torturer sénégalais te yooyu jaru wane fii àdduna la loo fi nangu ñu teg la ko man de amul tubaab amul américain amul keneen ah non xanaa nga jël bii à chaque fois rek yéen da ngeen bëgg a wane ne ñun on est inférieur quoi yéen loolu ngeen di gëmloo nit ñi mais loolu amul fii de am na ñoo xam ne fu ñu dem dañuy dëggal seen bopp fu ñu dem ñu respecté leen kenn du leen yab man de kenn du ma yab nekkal américain nekkal européen nekkal loo mën a doon xooluma la sax ndax bët bi may xool sénégalais beeg mauritanien beeg gambien bi laa lay xool su ma lay xool duma la gis sax nañ arrêté yenn vidéo yi quand même parce que yooyu la gars yi di gis ñeme ñu de toute façon ils vont crier aux victimes ils vont appeler au secours allez les gars vas-y gis nga tey àdduna bi ñu koy diriger bii lañ utiliser bii parce que diriger wuñ àdduna bi ak ay armes du ay fétalik ay avion de guerre non bii ba pare def nii nekk benn nii mais ñun lan moo ñu tere def nii nekk benn tant que nekkuñ benn nii àdduna dañuy sonn rek dañuy toppe rek la ñuy def ku ñu fekk fu ñu toog mu jaamlooñu nañ jéem a xool nu ñuy nekkee benn loolu yàlla moo ko wax sax jullit ñi ne fekk nekku leen benn fekk kenn ku nekk ci yéen lu mu yéenee boppam yéenewu ko moromam mu ne du ngeen am jàmm mukk yàlla nag waxam du dëñ ñun bëggante wuñ respectante wuñ duñ dimbalante duñ jàppante duñ waxante dëgg duñ ànd ci dëgg koo wax dëgg mu mer ñu bëgg farfarloo ba pare bëgg ñun ñu respecté ñun gars il faut pas rêver bu ñu rêver
gars yi bu ñu rêvé da ngeen di gis sax ku leen di kaasal di leen di waxal dëgg di wax dëgg di leen sulil ay mbóot di leen artu mais moom ngeen di gën a bañ dafa bëri wax kii dafa réew dafa xamadi fekk yaa ngi bëgg a dee ñeme woo wax elee nga xuppi sa bët xool jéem ko jàppale ci combat boobu mais du ngeen ko def après lu ngeen di nekk fii di crier au secours ma ne ko nit day bañ faut savoir dire non te nag loxo bu xamul suur naa dañ koy téye ñu jël suñ réew yi dénk ko je sais pas waaye joxe ko num ñu neexee bàyyi nit ñi ñuy dogal lu leen neex kenn du wax ñuy pasaree lépp suñu réew yi ngeen bëgg a dem ay Chine wala France wala États-Unis wala Italie wala fen di fa am lu ngeen fay imposer yéen li ngeen bëgg ci réewu jàmbur yi ña fa dëkk sax amuñ ko ñun li ñu bëgg ci réewu jàmbur yi ña fa dëkk sax amuñ ko ñun bu ñu bàyyee sunu réew yi bu ñu ñëwee dañuy fekk ay réew teg seen ay loi teg seen ay règle ñun dañuy ñëw bafuwee ko dañuy ñëw di jalgati yoon di def lu ñu neex ba pare ne kenn duñu wax dara kenn duñu def dara buñ ne nekk leen en règle du ngeen nekk en règle jaar leen ci yoon du ngeen jaar ci yoon gars yi faut pas déconner nañ bàyyi nax suñu bopp suñu xel yi ñuy foyee lañ war a baax ñëpp ak ñuy romb ñëpp ñi ñu rawoon yëpp romb nañ ñu kenn xamatul ci fan lañ nekk ñun kenn xamatul ñu tax ñi ñu jiite yab ñu respecté wuñ ñu joxuñ ñu cër parce que ay dof lañ ñu jàppee ay fait divers rek fecc ki wéy ak yooyu rek lañ fi nekkee man bu ngeen génnoon sax ne télé yi ñuy teg ay fecc suñu doom yi ñu ngi leen di pervertir yooyu wax yoo xam ne da ngay xam ne lii wax dëgg yàlla buñ ko jëlewul Sénégal mën na dem ba Sénégal yàqu yaxet te loolu mooy waaj a am kenn waxoo nga ngeen ñuy rey ak ay Chine ni ñuy def africain yi ni ñuy def kii waaye lu ñu def ñoo ko teg suñu bopp uude moom nu mu la gisee rek la lay ëwalee gars yi vidéo bi du ay vidéo ay neexalaate de ñun neexaluñ kenn na ko partagé leen ko ñëpp dégg ko neexaluñ kenn neexalaate wuñ li ñu naqari la ñuy wax ñun du ñu jaamu kenn ñun ootewuñ ndimbal ci kenn yuuxuwuñ au secours on est victime de rien on est victime de nous-mêmes ñun ñooy suñu propre ennemi ñun ñooy suñu propre tueur ñun ñooy suñu propre maître lépp lu ñuy yuuxu ci biti di ko kaas mu ngi suñu réew yi te waxuñ ko nañ ko wax te dee waaye Sénégal yi xippi leen seen bët yi ngeen xool xippi leen seen bët yi ngeen xool ngeen gis ñu denc ci affaire ay naafeq ay raayante ay fenante kenn du wax kenn dëgg ki la gën a ree moo la gën a ki lay ree moo la gën a bañ yéenewuñ te yéenewante wuñ jàmm kenn buggul sa morom réussir ku ci am beew ku ñàkk nga foog ne moo gën a baax koo dimbali mu war la koo yaakaar mu tas sa yaakaar koo fas leen tel kóol la mu fecc ko ku xam sa sutura wëññi ko ku la ëpp doole wan la ko ku la tane du la dimbali di weerante di jëwante suñ diine ji mel ni ay parti politique suñ politiciens yi fen rek la ñuy def ñoom ñëpp a yem gëmuñ yàlla gëmuñ yonent gëmuñ kenn seen bopp rek lañ gëm buñ ñëwee téye ñu jàppee ñu ay dof di ñu manipuler jël sunu alalu réew mi yëpp tëdd si paccoo ko koo ci gis bu génnee di wax mu ngi lekk xaalisi réew mi tëdd góor si loo xamante ne non da ngay jommi sax ñu nekk fii bëgg a rey nit ñi waaye nañ toppatoo li xew Sénégal moo gën te ñu bàyyi jàmbur yi Chine nañ def lu leen neex dañoo liggéey gëm seen réew ànd ci ak discipline nañu jéem a liggéey nag ñun nañu jéem a liggéey teg ko ci yar ak teggin
ut ay njiit yu jub ay njiit yu maanu ñu jiital ñu nangu ku ñu yar nag foog ñu nangu ku ñu yar foog ñu nangu ku ñu teg ci yoon jubadi gi Sénégal le mot dóor marto le mot ay mots yoo xam ne ay dóor marto ay buzz ay non man suñ jigéen yi nekk ci internet bi lu ñu def ko façon ñaawteef bu nekk ñu def ko lu nekk boo duggee ci internet bi pratiquement ñun rek ngay gis ñuy def yenn affaires yi doo ci sax bëgg a jaar ñu bëgg a rey nit ñi bëgg a sonal nit ñi nañ xoolaat suñu bopp moo gën buñ buggee ñu respecté ñu les gens se font respecter amul kenn ku lay ñëw di la jox cër bi yow yaa ko moom yaa koy jël qui n'avance pas cède la place man sénégalais laay wax da sénégalais bu nekk xoolaat boppam fulla ak fayda gis nga boo ko amulee ak jom ak ngor demal nga xaru ji xamal ne jëriñoo dara ci société bi yoral ay milliards yoral lu dul jeex mais bul yor dara nga am jom am fulla am fayda am ngor yàgg bërset dina jot mais gars yi bu ñu nekkee ci jafe-jafe caalik bu ñu nekkee ci jafe-jafe wari bu ñu nekkee ci jafe-jafe wuññi seen sutura bu ñu nekkee ci jafe-jafe ñëpp xamal leen jaay seen ngor gars yi gudde gu ne bëccëg lay waajal gannaaw jafe-jafe boo gis jàppandal moo ci topp gars yi nañu xoolaat suñu bopp waajur yi yar leen doom yi kilifa diine yi waxtaan leen ak njaboot gi waxtaan leen ak taalibe yi man je pense que Sénégal ci phase boobu lañ toll ma ne ko fi mu nekk nag les dés sont jetés bal bi match bi tas na te beneen match mu ngi ñëw ku préparé wul waxuma gazon bi de mais banc de touche bi sax doo ko seen ñiy seetaan match bi sax doo ci bokk nañ toog fii di wax rek te ñu war a li ñu war a lijjanti wuñ ko biir Sénégal dañuy sonn rek nañu xippi sunu bët yi ñu xool Sénégal jàmbaar lañ leen xamee jàmbaar tey jàmbaar bi moom xoola fii la sama genre gi rek ñoo fi nekk wax rek man nag duma kaasal kenn xanaa gis lu dul yoon rek ma wax nekkuma fi pour ma demba nekkuma fi pour ma sàmba sama xel daju ko sax encore une fois képp koo xam ne yaa ngi génn di wax bul wax ci turu Sénégal bul wax ci turu Sénégal waxalal sa bopp boo ñàkkee fayda bañ lay torturer di la rey yaa ko teg sa bopp fekk arrêté wuñ di dem di jaar ci désert yi fekk arrêté wuñ di traverser océan yi fekk arrêté wuñ di def suñu bopp ay jaam duñ ñu respecté mukk ci àdduna parce que ñun déjà ñun ñooy wane ne duñu dara ñooy wane ne ñun suñu bakkan bi suñu jëmm ji soxlawuñ ko xam nga désert bi boo fi jaaree naan da ngay xotti xaw ma pour dem fan ku kenn xamut xam nga yow mooy fonkoo sa jëmm ji mooy fonkoo sa bopp océan bi ku koy traversé si ay gaal ay pirogue ak risques yi ci nekk ak ñi des ci géej gi yëpp mais xam nga yow da nga ne pare naa pour xaru loolu nga wax pare naa pour dee gars il faut pas déconner non gars yi nit day bañ de nit gars yi nit day am lu muy bañ daal maa ngi gën ci yàlla ne nit lépp luñ ko teg moo ko teg lépp luñ ko teg moo ko def boppam lépp luñ ko def moo ko teg boppam pourquoi doo wax déedéet non man boo ma mbéjee ma mbéj la ah si boo ma bëggee mbéj sax ma mbéj la man mais lan la sale nègre sale blanc amul leneen
pas de sale nègre, sale blanc, sale jaune, sale rouge. mais dafa gars yi maa ngi yemale fii vidéo bi. bon vraiment am na lu ma naqari. bon te fi ma fekk la te li ma ci naqari ki ko def da doon làkk tubaab. ci biir waxam ji sax da ngay gis ne day wane ne dafa dégg tubaab quoi. c'est dommage. mooy li Gelewaar waxoon rek mu ne baaraam buñ joxoñ baaraam buñ tàllal benn baaraam buñ tàllal mu ne joxoñ la mu ne waaye juróomi baaraam yuñ tàllal kuy romb mu ne kooku yalwaan la. gars yi restons chez nous. période bii nii képp koo xamante ne yaa ngi xalaat a génn rek naan da ngay defi leneen rek war nañ la xoolaat. gars yi bu ngeen mënee partager vidéo bi kii bi ngeen partager ko incha allah. bon franchement gars yi ennemi africain yi mooy africain yi rek. ñun kenn yabuñ, ñun ñooy yablu suñu bopp. lépp lu nit di am pour war a mun a taxaw dëggal boppam yàlla jox nañu ko. bu ñu waxee nag ñu naan yàlla baax na, mais yàlla baax na kooku waxu dof la. yàlla baax na waxu dof yooyu mooy lan? yàlla baax na du wax. yàlla bi mu baaxee mooy bi mu la joxee jëmm jaf ci ruuxu, jox la kàttan, jox la xel, jox la bët, jox la bii ak bii, jox la bii ak lii. mais yàlla foofu la baaxee pare na ci yow. même ci biir coronavirus bi sax da ngay dégg ñu taxaw di kaas di lijjanti mbóoti di jéem a yenn ñi, ngay dégg ñi leen ñi naan la ne noppi leen lii da ngeen war a gëm ne yàllaa ko def yàlla. mais ñooñu di lijjanti mbóoti ñoom di jéem a yenn ñi, ñoom loolu ñuy def yàlla defu ko. wala dafa am yàlla lu muy def ak lu mu dul def. nañ ñaan yàlla nañ ñaan looy ñaan yàlla. yow yàlla jox la lim la jox la suuf, jox la kàttan, jox la lépp. sa morom yi jóg di béy di sonni nga toog fi nga toog naan da ngay ñaan yàlla. bu góob jotee doo góob dara. yàlla comme xamu leen ko da ngeen koy baax moo leen noppal. lu ñu wax ngeen neen yàlla te gëmu leen tous. naan yàlla ko gëm liy nattu bii danga koy teg toog ñaan. toog ñaan fajul dara. toog di ñaan moo fajul dara. yàlla liñ ko ñaanoon jox nañu ko. nañu jóg jëf. bokk na ci lu ñu tardeel nag. yàlla baax na. bokk na ci lu ñu tardeel kooku pare sa dëgg moo koy wax. ku yaafuus, ku nanguwul def dara, ku nanguwul sonn, ku nanguwul coono. ay toog naan yàlla baax na kee dem liggéeyi sonn weer dee mu fayeeku romb fa yëkkati jox la nga naan gis nga de yàlla moom. toog muy dox lañ gëm, toog muy dox. ay nañ xoolaat suñu bopp. yàlla mooy jëmmi mbaax. ñi ngeen di gis ñuy liggéey nii gënu leen gëm yàlla de. gëm yàlla mooy gëm sa bopp. gëm yàlla mooy gëm ne sa jëmm ji lu mu la joxul keneen du la ko jox. loolu mooy gëm yàlla. gëm yàlla mooy sunu Sénégal bii buñ ko defarul kenn duñu ko defaral. gëm yàlla mooy nga sunu richesse yi, sunu ressources yi nekk Sénégal bu ñu toogul waxtaan jaaral ko yoon jëriñoo ko keneen dina ñëw jëriñoo ko. nañ bàyyi dof lu bi te nekk ay nit. ñi fi jaar dañoo liggéey. dëkk yi ngeen gis tey ñu toll fi mu toll dañoo liggéey.
gars yi bu leen nax bu ñu naxante nañ leen waxante dëgg affaire bi du julli yu bari de ay woor yu bareeg yooyu loolu diine la gis nga diine comportement la bokkul dara ak liggéey yàlla daf ñu bind pour ñu jaamu ko ba foog ne tey la ñuy dee waaye nee na ñu liggéey ñu jëriñu ci àdduna ba mu mel ni duñu mës a dee te àdduna képp koo xam ne bëgg nga ci dund bëgg nga nekk ci jàmm bëgg nga am sa autonomie bëgg ñu respecté la di nga liggéey benn nit rek bu buggee ñu respecté ko ci famille ba mu dëkk xool leen ko seen famille rek nekk ci benn famille liggéeyoo defoo dara bu nit ñi di xëyee di liggéey nga tëddi nelaaw boo jógee génn lijjanti ko ñëw teg sa caañ ci buntu kër gi lépp lu ñuy def ci kër gi doo ci bokk mais bu ñuy waxtaanee kër gi duñ la ci boole parce que ñay xëy di liggéey di ko ñafe di ko lijjanti di def seen poos seen doole ci kër gi li nga am lañ am xel li ñu am yépp mu ngi ci yow ay na toog gàlle bi dañ ma bañ mère bi daf may gën a lekk sama frère bi waaw booy bi la jël teg ko ci kaw parce que booy bay liggéey mais booy bi la ñuy teg ci kaw parce que moo amal njëriñ gàlle bi booy bi yaa ko fi jiitu waroon jiitu liggéey ñafe ko mu topp sa ginnaaw defoo ko il faut pas déconner nañu waxante dëgg gis nga société bii bu ñu fi yàlla wàccee pour ñu am fi njëriñ la gis nga ñaari nit ma wax leen ko tey kii nga xam ne day fanaanee naafila subaak ngoon julli jaamu yàlla li muy wax loolu mu tuddee jaamu yàlla ci côté munul yem ak ki nga xam ne day liggéey ba weer bi dee ñu fay ko mu dem fekk ñoo xamante ne dañoo xiif mu dimbaleen ñaar yooyu mun nañoo yem fay ñaar yooyu dañoo mën a yem fay ki toog ci ruqam di jaamu yàlla kan ban njëriñ la amal yàlla moom ki toog ci ruqam di jaamu yàlla di julli di naafila ban njëriñ la amal yàlla julleem boobu ak naafilaam boobu lan lay yokk yàlla kee nga xam ne mu ngi liggéey nag di ñaq di daan dooleem di sonn jëmm ji ko yàlla jox ak xel mi mu ngi ciy sant yàlla ndax mu ngi ciy liggéey di ko ñaq di ko jëriñoo di lekk lu lew ba pare di dimbale ñeneen yaay na ngeen waxante dëgg dañuy waxante dañuy nelaw de Sénégal bu yeboo ñu ku nekk xoolaat sa bopp ku nekk xoolaat sa taxawaay gis nga coronavirus bi nañ wax ne rek ndimbalu yàlla la c'est un mal nécessaire nit ñi nag yeneen réew yi commencé nañ di xool nan la ñuy aborder après coronavirus bi ñu ngi koy lijjanti ñun xalaatuñ ko sax ñun ñu ngi ci buzz bi di maye ñu ngi maye di filmer ku nekk di wane ñaata nga maye ñuy filmer ay ceeb ay diwlin fan ban dëkk ngeen gis ci àdduna bi ñuy filmer ndimbal loo xam ne ñu ngi koy jëmale ci askan wi te yow loolu ngay filmer moo ko askan bee ko moom Sénégal rek nga ko gis li ma leen di wax bàyyi leen ko xel bu baax a baax dafa mel ni coronavirus Sénégal rek la am ñun rek ngay gis vraiment ñuy filmer lu ne ñu filmer dugal ci net gars yéen a may dégg ma ne ñun rek ngay gis ñun Sénégal ku nekk di filmer li nga xamante ne yaa ngi koy joxe naan da nga participer mais da ngeen joxe dara mais li ngeen di joxe yëpp askan wee ko moom bu fekkoon ne da ngeen dem jéggaani ko ñaani ko feneen tamit ci turu askan wi ngeen ko ñaan kon askan wee ko moom mais ñu koy filmer ku nekk di wane sa doole affaire bi léegi concours sax ngeen ko def au moment où sénégalais yi ñu ngi jaaxle di xool coronavirus bi nan lañ ci mën a génne li ñëpp di politique bu ñu waxee ñu naan bu ñu kenn wax politique ngeen di def ñëpp politique la ñuy def mais sénégalais yi dofuñ de sénégalais yi ñoo dofut ku nekk di profité di génne di wane sa bopp parce que sa morom génne na au moment où sénégalais yi xiifoon fii y a pas longtemps au moment yi sénégalais yi di feebar di dem ci hôpitaux yi du ñu mën a faju di fa dee au moment où ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci village yi di war a accoucher am ay problème mu déplacement au moment ñu bëgg a naan eau potable mënuñu ko am au moment où amuñ sécurité insécurité bi di ràññee Sénégal ngeen denc loolu ba tey ngeen bëgg ko génne ci benn coronavirus
te li xew ci affaire coronavirus yépp kenn waxu ko ñu bëgg a sonal sénégalais yi chaque jour bu ñu amee 10 cas coronavirus faj nañ 5 nit yoo xam ne 15 personnes yoo xam ne coronavirus lañ amoon kon ñun ban problème lañ am ak coronavirus ay sénégalais nañu nekk ay nit dañuy manipuler rek loolu moo war a jeex sama wax ji utuma ci buzz de soxlawuma buzz man buzz ci boppam laa soxlawul taluma ko sax man tal naa leneen man maa ngi liggéey di sant yàlla mais nag Sénégal daf maa ñor xomm man li ma leen di wax dama bëgg sénégalais yi ngeen nekk ay nit xam ku leen di jëriñ ak ku leen di jëriñoo je pense que Sénégal am na yenn xeeti nit yoo xam ne dootuñ fi falu du ma répété nag ñeneen ñi li ñuy wax mais li leen di nit ñi di wax di sonn ci yéen di def ay live ci Facebook bi na nga leen di déglu bu baax a baax xam ne yéen a tax ñu koy def mais lan la pourquoi ñun duñ dem mais bu fekkoon sax dañoo denn taxaw benn place ñu la mais dañuy reculer rek ñi ñi jiite amuñ benn yërmande ci ñun benn yërmande ci ñun di ñu jéem a dëpp ay leket di ñu tuur lëndëm di xool suñuy faiblesse xam ne sénégalais yi dañoo bëgg ku leen wax ku leen dig xaalis dañoo bëgg ku leen may xaalis dañoo bëgg oh là là mais gars yi dellu ci yàlla boobu ñuy wax nag moom la ñu war a def mais man je sais que ñi koy wax ñëpp xamuñ lan mooy dellu ci yàlla gars yi dellu ci yàlla mooy nga dellu ci sa bopp nit ki du dellu ci yàlla mukk te delluwul ci boppam keneen képp ku leen ko wax ak ku mën a doon moo xam sëriñ la moo xam lu mu mën a doon bu leen waxee ne dellu ci yàlla nekkul dellu ci sa bopp waxul dëgg dellu ci yàlla mooy dellu sa bopp mooy gëm sa bopp mooy jombale sa bopp def lu bon mooy jombale sa bopp wax lu bon mooy jombale sa bopp iñaan mooy jombale sa bopp soxor loolu mooy dellu ci yàlla dellu ci yàlla mooy nangu dëgg te ñeme koo wax dellu ci yàlla mooy dëgg gi ngay wax nga koy wax te yàlla tax benn dëgg rek moo am te dëgg googu yàlla moo ko moom keneen moom ko xam nga maa leen fii wax ne leen réew bu demee ba mu am ay loi yoo xam ne dafa am ñu muy dal seen kaw ak ñu dul dal seen kaw mu am ñu ñuy wax dëgg ak ñu dul wax te dëgg su boobaa yàlla day wàccee mbugalam maa leen koy fàttali maa leen koy waxaat encore une fois gis nga actuellement ñiy diriger àdduna mi motuñ téeméeri personne mais xam nga lu tax ñu koy diriger dañoo def nii dañoo booloo nekk benn gis nga booloo nekk benn boobu ñoom ñu def jàngewuñ ko ci kenn ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moo ñëw ci jamono am mbooloo mu néew di xeex ak mbooloo boo xam ne kenn xamul nuñ toll waaye nekk biñ nekkoon nii bëggante woon dëggu bi nekkoon ci ñoom moo taxoon ñu leen doon daan ci xare yi loolu ñun bu ñu joxul leçon lenn doon ñooñ nag loolu lañ xam moo tax seen jàppante boobu di yëgoo di diisoo di ànd di décider li ñuy décider ku nekk di dimbale sa morom ku soxla amul nga soxla dara te doo ko am boo ma ko laajee aw ma ko am na keneen ku ko am dinaa ko laaj mu jox ma ko ma jox la ko gars yi gis nga ñun bu ñu jéemul dundee noonu gars yi bëri kaye ak bëri njàng taxul nga am xam-xam de ma leen koy fàttali encore une fois kooku moom nay leer am njàng bokkul ak am xam-xam de mën a tooñ taxul nga am fit de
ñame wax ju rëy taxul nga bëri xam-xam de mbaa nga rëy maqaama li nekk Sénégal nag fekk lijjanti wuñ ko dañuy sonn rek sénégalais yi foog ñu commencé am fulaak fayda taxaw gis nga yeneen dëkk yi avancé ñi leen jiite du leen neex la ñuy def de sax ñuñ ko de Donald Trump da ngeen li muy bëri wax yépp da ngeen foog ne sañ na fen américain yi sañu ko de bu koy def di wàcc bu koy def di wàcc Donald Trump loi yi nga xamante ne moo nekk Amérique sañ na ko jalgati bu koy jalgati di wàcc amul kenn ku ko sañ ci ñoom du Macron du kenn te xam nga lu tax seen peuple bi ñoo am fulla ak fayda bien organisé mais ñun nañ nekk rek bu ñu amee lu ñu war a régler duñ ko régler bu subaa ñu dugg ci ay diw comme ni ko waa ji wax diw biiral na diw sëriñ sàngam sëriñ bi biiral na kii kële rey na kële mu ngi doon drogué wu fële kële mu ngi mais ñun lu siy suñu yoon dañuy jël loo xamante ne benn nit ci bi ko am mënoon na ko gérer boppam yoon jël ko teg ko loxo gérer ko mais ñun loolu la ñuy jël def ko ordre du jour talatuñ dara ay Sénégal nañ xoolaat suñu bopp mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam encore une fois le linge sale se lave en famille nañ leen waxante dëgg xoolaat suñu bopp nañ leen waxante dëgg xoolaat suñu bopp ñi nga xam ne yéen a jiite sénégalais yërëm leen sénégalais yi yërëm leen sénégalais yi si mais Sénégal non bon Sénégal lépp politique la naxante yi kenn buggul kenn yeewu ngeen di nelaw rek Sénégal xam nga lu fa bëri xam nga Sénégal dañoo tàmmoon ay affaire buur ak ay jaam loolu ba léegi dafa mel ni dafa des ci deretu gaañ yi dafa mel ni da cee des gars yi liberté nit moo koy may boppam liberté indépendance kenn du ko laaj ah non man jàmm doo ma ko may man kenn du ma may jàmm parce que damay jël sama jàmm man sama jàmm maa koy garantir sama bopp du ma ko laaj kenn non danaa la may jàmm de sa jàmm moom dinaa la ko bàyyee mais man sama jàmm non sama jàmm kenn du ma ko dafa nekkul ci kenn jàmm laa dul wax kenn may ma sama indépendance laa dul wax kenn sonal nga ma du ma ko wax kenn lakkal nga ma du ma ko wax kenn parce que xam naa sama bopp xam naa li ma soxla xam naa li ma bëgg xam naa li may jox jàmm man xam naa ko mooy fulla ak fayda ak jom ak ngor am looy jombale sa bopp am looy bañ lépp lu may bañ ñu def ma ko duma ko defe iñaan yàpp yàlla la fiir yàpp yàlla la soxor yàpp yàlla la Sénégal lu rek moo fa nekk keese neen waxante dëgg soxor si sunu bopp yàkkaati muñ rek ñu ne bon waa ji ñu ne par exemple ñu ne waa ji mooy def ay vidéo di sonal nit ñi ci ma juum def dara rek ñu génn ratatatatat mel ni comme si non waa ji tey moom tey lañ koy dóor ba dootul wax waaye nañ defar suñu xol yi non mais Sénégal moo doy waar koo xamante ne ku nekk yàkkamti nga rek sa morom juum rek ba nga tiire ci kawam
uñu suturaam yàqal ko dammati ko damm moralam yàq carrière am ay nañ xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom nañ yërëmante nañu bëggante nañ fonkante gis nga drapeau bi nekk suñ ginnaaw bii ngay gis ni États-Unis tey lu ñu am lii moo leen ko may Chine lu ñu am lii moo leen ko may parce que lii lañ fonk lii moo leen boole gars yi man de wax dëgg yàlla man de li ma yéene sama bopp barke laa ilaha illa huwa moom laa yéene sénégalais yëpp maa leen koy waxat encore une fois